صلاة الذي في كل لزهر وفي سفر أماني على ماهن مع الحبس وأسفر اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بعد أعوذ بالله بسم الله inna waliyallah muhammadu rasulullah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul ku tedd ki wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri wa fas kull man hafiza هذه الأبيات بحروف الله احفظ لوجهك الكريم كل من حفظت الأبيات في كل زمان ليستجب ربي أوجي في عدن وصر إبليس لخير بولد لك فؤادي يا إلهي أطمعا وكل من قصد خير كفان احفظ إلهي ساهر وعبة من المفاسد وسف لعتن أبدي دخولا فيما كسى من في الحال والمال مالك الزمان تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. بقي نقولن دنيو دلين زيارة دلين بلاق بجيت الجنيو بصاحب الفضيلة شيخ محمد المنتقى ديكو ñaanal mu yàgg fi lool te wér naal yi mu mottali ko ñu fekke ko taman cee jëf noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Moustapha Fall mu Serigne Modou mu soxna Mbenda mi toogee jataay yi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu yàgg fi lool te wér ndigal yàgg jóge kër Sëñ Touba dugg kër Cheikh Ibrahima Fall ñu yàgg koo jëfandikoo tam kattan guñ ci jëfe di ziare kilifay barab bii ñu toog di leen ñaanal bu baax suñ kàddu fekk leen ci jàmm waaye di ci jël ku mel ni suñu waajur Serigne Mouhamadou Ndom Cheikh Abdoul Ahad Dieng ak mbooleem waajur yi nga xam ne ñoo nekkee ci gox bi ñu nekkee Serigne Mandaga Dieng ma ngi koy jaare di ko jox wàcc waaye moom it di jaare jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxawal lii ci njiitul Serigne Fallilou Badiane di jël ziar bi di ko teg ci loxoom waaye di ko jaarale ci Serigne Jaxat mu baax mii nga xam ne bis bi xew-xew yu fi jaaroon moo ko gàllankoor waaye mel na ni du tay mooy ci njëkk te ñuy ay ndaw yu am pas-pas ngir jéem a delloo Sëñ Tuubaa njukkal di jaare Seexuna Seex Saaliw mii nga xam ne moo yoroon micro central bi ak mboolem kuréel gi nga xam ne ñoo seq bis bi bokki soxna yi ñépp waaye di jaare sunu njabootu bopp gi ñu fekk muy ahlu xasida di suñuy doom di suñuy rakk Serigne Abdoul Aziz Samb Baye Fall Serigne Mortada Samb borom son bu doy waar bi nga xam ne moom xaw na ma ceeray barke Cheikh Ahmadul Khadim maanaam déglu ko ba mu jeex te jooyu ma mënuma ko ngir li ko waral mooy man da kennal Sëñ Touba damaa ñor te son bi lépp daa ber Sëñ Touba lépp daa kennal sëriñ bi lépp di man gi Sëñ Tuubaa man kudul moom nga ciy jànge dégg naa ma naan ca aadama ak tey mel na ni musuma gis ku ñuy jéem a rey mu të kudul Maam Bamba loolu loolu dafa doy waar te itam ak yeneen yoo xam ne doy na kéemaan Lat Joor ak Jéeri Joor Ndeer ak
Cheikh Omar Fouti yo kenn ku ci ne fa nga des mais num sëñ Touba rek moo gongi koo ak i noonam ni afawtu anil a'daa yi kon sëñ Murtada yal na yàlla gëlëmal seytaane ak mboolem ñi ñu àndal ñu bëgg lu baax lañ liggéey bi ñu nekk nag boo ci nekkee di ndaw njëlbeen gi dana métti yónnee da nga ko dégg waaye Cheikh Ibra Fall dañu woon ko war fasu mbaax rek tuuma sant la te fii ne sëñ Saliou dañu woon sa laahu de fexe leen a bokk ci ñiy jiitu ñuy wax ci yéen te bañ a bokk ci ñiy des gannaaw di wax waaw fexe leen a bokk ci ñiy jiitu ñuy wax ci yéen te bañ a bokk ci ñiy des gannaaw di wax kon noonu nañ fexee jiitu bàyyi ñuy wax rek noonu mooy yëf yi mu mel ni dañuy sant Serigne Touba ba bis ba ñu santale ko boroomam kon jataay bi sant Serigne Touba moo ko tax a jóg Serigne bi nag yàllaa ko njëkk a sant yonent bi sant ko malaayka yi sant ko saaba yi sant ko kon ku ko santut yaa xam loolu la wax de raddi anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidul jaani raddi anni sibtuhu jaylaani alayhi ridwaanu lasi aadaani raddi anni sibtuhu abul xasan alayhi ridwaanu yuqallidul xasan raddi anni xulafaa al arbaa abubakar omar usmaan ali di xulafaa rasidin musturidal muqarrabin al mutbaa da ko wax nag man lam yakun an yarda fal karim raddi an laysa yarim waaw sëtam bi ñuy wax Cheikh Mat Tidiane Serif ma ca Faas nga xam ne ñi fii ñu ay représentant lañu waaye moom mooy général bi ko sos Sëñ Tuubaa nee na am naa ngërëm moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ma ca Baxdaad nga xam ne mooy fondateuru Khadir moom itam am naa ngërëmam Abul Hasan Zalzali moom itam am naa ngërëmam ñeent ñi nga xam ne ñoo njëkk a wuutu yonentu bi laq naa seen ngërëm kon ku ma gërëmut nag yaa xam loolu la Sëñ Tuubaa utilisé woo ndax ñi seen ngërëm am njariñ moom laq naa seen ngërëm man lam yakun an yarda fal karim raddi an rëddan laysa yarim da ko wax ne nag jaajëfal nag jasal ilahul mustafa xayral jasa kama taqala wahdan an jasa julli ca sangam ba nag salaatu man karramahu yalxaani ala allazi doonal mira alxaani kon noonu rek la demee Cheikh Ahmadou Diaw Paxane jërëjëfe Serigne Touba mooy sama ngën ji wér de man te mooy sultaanu arifin kilifa mboolem way xam yi te boo demee ca pays ba it moo fay ngën ji wér de sëñ Sam Mbay ne mooy ki nga xam ni boo demee ca xadara ba bu xasee ni jaleñ kenn sa tuñum suuf dootu sañ a raf fekki moom kaw ci lu dul digalul Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kon adduna la tëkkaleeg dendale am rek waaye mboolem ña doon dara fañ nekk moromante wu ñëw Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag dañoo teel a jàngal boppam nee na adduna daraja joo mën a am ci adduna ak daraja jum mën a doon nee na ku la bëgg a gis tam ñor ko rek bu la bëggee gis la waaye ëllëg nag ña bokk lañ daan def rek ñoo fay gisee kon yal na yàlla fayal ñu ko li ko may bis bi wala sareet yi foowul bati gis ko tekki amul tabla moroodwaas rang yépp dagg na lan moo waral loolu 88 ndeysaan la sañ ci dëkk bu sell bi di Touba Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñ 86 Cheikh Mouhamadoul Moustapha kasaalika 86 Sëñ Fallu 87 6 mois lañ rawante fii ci sexaw gii jumaa ji ngeen gis fi ñuy wax daari kaamil ji fala ko xonnundoo yi fekk wax ko ni ko soxna amintaloo am na gan sëñ Moor maam Ceerno moo ma yónni mu ni buñ demee nañ ko wax sëñ Moor Jaara mu jox ko aw tur maam Moor Jaara jël sëñ Moor Mustafaa tudde ko boppam sëñ Tuubaa ñëw xàcc tur wa ni damaa jaayanteeg Rasulullaay ba lu ma jur moo ko moom daal di koy tudde Muhammad loolu moo waral sëñ Moor Mustafaa jël Sëriñ Mbakke Madina tudde ko maam Moor Jaara fayee ko tur woowa bis Cheikh Moustapha feeñe jamono rek bañ xibaar ko la xonnundoo la ku ñuy wax buubu ja doonoon ab rëbb ñëw fekk ko fekk fii jumaa ji ne ñenn ñu wax fi sëñ Touba tëdd la ñenn ñu wax fi xabbu maam jaara gi ne waaye lu mën a xew fii jumaa ji ne fi la bépp gi nekkoon ñeenti bànqaas am ko muy xulafaa rasidin Aboubacar Omar Ousmane Aliyu buubu ja nee na muy rëbb ba yàgg gis kéwél baroom till lenn lu ci ne daw wër ko ñetti yoon
nee na moom it wër ko ñetti yoon bi muy ñëw ci sëñ Touba di ko wax si sëñ Touba ni ko ndax man nga ma ko woon mu ne waaw ñu ànd ñëw nee na bi mu ñëwee sëriñ bi daa fàkk rek daal di kabbara bi mu sëlmalee ni alhamdulillahi rabbil alamin boobu mu ni naam mu ni ko pakk bii mooy pakk bi ma doon topp sama borom bu yàgg ba tey fii mooy Touba nee na bis booba la njëkk a dégg turu Touba te Touba sëriñ Moustapha mu sëriñ Saliou nee na la ko dalee ci Adama ba ci Isa xam nga yonent bi moo mujj waaye Isa mooy ki nga xam ne moo ñëw rek rasulullah ñëw rasulullah moom suñ borom xamal na ko mooy awalu mooy aaxiru moo njëkk moo mujj te mooy ki nga xam ni la mu wax ca sëñ Saliou waxuma sëñ Touba waaye sëñ Saliou sax waykat ba ne ña njëkk ak ña mujj ku dul Muhammadu rasulullah ama woon garaatu sëriñ Saliou waxuma nag sëñ Touba ña njëkk ak ña mujj ku dul rasulullah ama woon martabam Seexuna Seex Saliou Mbacké kon sëñ Touba mooy kan moom léegi nag bi mu sëlmalee ba wax loolu la ko dalee ci Adama ba ci Isa ku fi mas a ñëw sàkku ngaa moom Touba maam Adama ba ci Seydina Isa ku mas a ñëw sàkku ngaa moom Touba waaye Isa nag la yàlla leeral moom bi mu waxee suñ borom pàkk bi da ko ni dafa am borom mu ni ko kan mooy borom mu ko Ahmadu lay tudd te tur wa dafa am dakkental te li ëpp ci ñoñom duñ julli duñ woor te buñ faatoo tabbe aljanna te mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak waa këram mu ni ko lu waral lool mu ni ko dañuy bari lu ñuy wax baatub laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi nag yonent yàlla Isa insisté suñ borom dajale ñiy laaj Touba ñëpp sàkk Touba def ko jëmm ni ko demal xool ci ñee koo bëgg moom la Touba ñëw ba egsi ci borom Touba jàpp ci loxoom yëkkati jataay ba tas ñu xam ne borom Touba ngi kon sëriñ bi diggante boobu nag ndeysaan Touba mooy pakk bi mu gënoon a bëgg mu ñor ko lool mu ni catam mooy ñàkk a toog Touba di jàngale alxuraan juróom-ñaari at képp la fi def koor ga ndeysaan ama jëy sa sin sallallahu alayhi wa sallam ñëw ànd ak ahlu badrin xulafaa raashidin Aboubacar Omar Ousmane Seydina Aliyu seen taar ba seen leer ga nga xamante ne bii kenn amu ko yàlla dogal biñ ko jubee fekk garaatu xutbaani yi muy borom jamono la yonent bi suñ borom yónni woon ko ngir mu takkal si ko sëñ Touba waaye bi mu ñëwee nee na sëriñ bi say at manqué na ñetti weer waaye suñ borom nee na sa passeef tax na dala koy taxañal loolu nag sëñ Touba nee na ci xasida yi laa ko dëxëñ tawaytu tariqal qawmi waxtam ci daa'ihi wali qadal xaajaati bi rawdi wal basi fii ne boo dee jàng xasida yi da ngay jikki-jikki yegg ci yàlla ñu naan sa waay léegi daa yóbbu boppam fu mu yëggut ak léegi dañuy jaay affaire ak daa goog fekk mbindum daam moomeel noonu koo taxool mu taqal la sëñ Touba daa moromante wut ak kenn lennam yëmut ak lenn kenn loolu la yàlla dogal boo ci nekkee ñaan da nga bëggu mag lu déedéet ku yor yëfi mag faaw nga nuru mag bi may gën a doon gone bu ma solee caaya juree ak abstention wala dara ñu ne yow da ngaa màggateeg ndaw da ngaa mage man leen ku gudd fan fekk si ma te dootuma fekki kenn kon sëriñ bi ci boppam bi mu jàkkaarloog yonent bi mu wax ko loolu mu ne ko lii de baax na lu am solo la waaye ci ñii laa bëgg a bokk muy ahlu badrin ndeysaan sangub sang yi sayyiduna Muhammad ni ko garaat bii de am na solo lool tam doole adduna ak àllaaxira li nga ciy sàkku man ko wax sëñ Tuubaa ni ko waaw xam naa ni baax na lu am solo lu war waaye ci ñii laa bëgg a bokk yonent bi ni ko bokk ci ñoom nag yombul ndax tuur deret moo ciy tax a bokk te loolu fat na sëñ Tuubaa ca teggin ya di moo daaranteeg moom ba yonent bi ni ko xaaral ma waxtaan ci ak sama borom bi mu waxtaanee suñu borom mu ni ko len nay tax mu mën cee bokk mooy Tuubaa gim gën a fonk gën koo bëgg gën koo ñor moom li njëkk mooy da koy génn Sëñ Tuubaa ni mën naa ne bàyyi ndey bàyyi soxna bàyyi doom bàyyi bokk bàyyi lépp xeex te yàlla rek tax doo xeex ngir poña xitum àdduna doo xeex ngir dara Sëñ Tuubaa ni mën naa ne mu ni contrat bi bu demoon bañ ni tey lay jeex mu faatu lam liggéeyoon day naax saay Sëñ Tuubaa ni mën naa ne mu ni contrat bi buñ demoon bañ ni tey la mu tar ba mitti nga démissionné deltu gannaaw day la nga defoon day naax saay Sëñ Tuubaa ni mën naa ne ñuy sartante di sartante ba yeew yonent bi ni ko lenn képp laa man warloo ak yow mooy natt buy ñëw daal danaa leen nattu sàngam dana ñëw waxtu sàngam dana peese poids sàngam nangam lay diire Sëñ Tuubaa ni ko sant naa la ci mu ni ko faatu gi mu ni ko ruu gi laa moomut waxal aji bind ji yow mi tax ñu bind ma
wax ko moom mi ma bind bu ma téyelee sama roo gi ba du faatu yàpp yaram wi moom luñ ko sëf jom jom ngor gi attan na ko. gor dëgg mooy sëñ Tuubaa ku dul sëñ Tuubaa ab tuubit nga. sëñ Tuubaa rek kay gor su set wecc su taasul dara soo xamante ne bii diine mosu koo jam l'islam mosu koo jam ak bokk mosu koo jam dara mosu koo jam grâce à Cheikh Ahmadou Bamba kenn du moom moromante wut ak ku yàlla bind ci àdduna. damay wax ni bala maa dee nga gis koo xam danaan kuy tëkkale sa sëriñ ak sëñ Tuubaa na julli ci géej gi ñooñu dañoo yabaate ñuy wax loolu sax dañoo yabaate. dama wax ni ku ma sa sol bu mu am jiba laa wax sëñ Tuubaa du sa morom koo xam ne jël nga xaalis denc ba ca biir nga téye rocc bañ mu yolliku sëñ Tuubaa du sa morom. sëñ Tuubaa musta sol bu mu am poos musta sol bu mu am poos ci kaw suuf. mas naa am ku ñëw ci moom ndeysaan jox ko ab yéere boo xam ne daa jeexaat ci toolu gerte ba sonn ñaan borom tool ba jeexaat ba sonn ndeysaan xotti ci ab perkaal ñëw ko ñetti morso yët Seex Ahmadu Bamba waaye bi mu ko indilee xam nga li gën a xorom sëñ Tuubaa da koo téye rek ndeysaan sëñ Tuubaa da koo téye rek dal di ni ko baarakallaa liggéey bi de lew na doom ba nga demee ca borom tool ba tàgg ko ba mu jox la ndigal la lewoon waaye daa am ayib mu ni ko Mbakke luy war a doon ayib ji moo ne day sëñ Tuubaa ni ko déggoo li ma la wax lew na doom waaye daa am ayib mu ni ko luy ayib ji mu ni ko damaa yëg ni da nga cee fàggu ay jiba te sëñ Tuubaa da koo téye rek wax ko loolu damaa yëg ni da nga cee fàggu ay jiba te ruus naa di sàkku lu dul yàlla ak rasulullahi te ñooñu xajuñu ci jiba sëñ Tuubaa musta sol bu mu am poos kon ku ñuy tudd ko tudd nga naa julli géej géej gabon yooyu dafa sori ku ma sa am bu mu am jiba laa wax daam du sama rom bu mu am jiba di korkoro la ko compte banque ak nangam ñu naan sëñ Tuubaa ak cim kuñ tudd sëñ Tuubaa rek moom ma ñuy tëkkaleeg sëñ Tuubaa moo gën a am kersa ndax xam na ni sëriñ bi moo romante wut ak ku yàlla bind yàllaa ko ber nasa ali minal wara baqil qadim an la moom bi ànd ni abdul qadim sëñ Tuubaa nee na suñ borom moo ma ni sippet ci mbindeef yi nocc ma teg ma nee na maa ngi bokk ak ñoom xadara bi waaye bokkuñu fuñ ne suñ borom ni ma waat sifeet teg ma ca seen kaw ma tiim leen ñoom ñëpp ni asamaan tiime suuf ni laa tiimee mboolem nit yàlla yi nee na booy kër yi ba wut maa xam di ma jéem a xam suñ borom ne an la moom bi ànd ni xam abdul qadim xamalu ma leen ci moom lu dul ni jaamu yàlla la di liggéeykatu rasulullah keneen ku mën a xam leneen ci sëñ Tuubaa dul lii amut jaamu yàlla liggéeykatu yonent bi abdullahi wa xadimu rasul mu wax ni daa sàkku ca suñ borom doon liggéeykatu yonent bi waaye da koy sàkku ba yàgg far yonent bi ci boppam sàkku ca suñ borom ni ko na doon sama xaadim di sama liggéeykat raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadima wa abdullahi nee na sàkku na moom ki nga xam ni mooy ki ñu yónni di ndawal yàlla yi ca moom yàlla mu ni lan la sàkku mu ni kaw nii sama nekk xadima hoo di ab liggéeykatam wa abdullahi nag teg ci di jaamub yàlla rasulullahi ñu waxante nee na sama cofeel ci Mustafa tax na nee na maa ngi koy xool rek waaye kiiraay dox na suñ diggante ma ni ko bahru fukki bahru juróom benn juróom ñaar la tëkkatuma samay way la ci ay bahru at mu jot damay soppi aw taggin di sensé rek ala man alayya wala stusdi lahu kullu amin at mu jot rek xadaa yaama di may samay rëpp samay tagg di rëpptal di la ñeel yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam neen di ko tagg ba yàgg nee na ma ni waaw sama xar kanam ak bu yonent bi nañ jàkkaarloo dara bañ cee do xaaral ma ñaan sama borom salatan turini huna wajhu an yaalan li yasfiya qalbil jëri nee na kiiraay li ni murit ma jàkkaaroog rasulullah nag neen di ko joxar bi di rëpputal di ko tagg ba yonent bi xëcc ma ba taf ma ci boppam jëlug laxasaay ni ko fiit ci sama ndigg nee na ca laa yëgee ni la ma ko bëgg a liggéeyal nag danaa ko liggéeyal fukki fan ak juróom ci koor yi mujj ñu koy benn panub talaata comme tey damay wax ne bu dee da ngeen doon diir jam ngeen bu fekkonte ni bal la li gone yi di tudde lare moom ngeen def ci bis bi màggaluk Touba gi sëñ Touba njëkk a joxe ndigal 1921 bisub talaata la tombeel bisub talaata la korite fii juróomi fan di samedi mu xëy fi dem Mbakke Bari 13 août la njëkk a yendu Louga la njëkk a yendu Ndar 1913 la sañ ci Boqanga bii 12 la dugg Njaareem waaye fii ñuy wax kër gu mag 1913 la ko sañ ci 13 juin itam la buur siin ñëwoon fii ci Daarul Manaan ngir mbaaxaan mi doon bëgg a ñëw buur siin ñëw gisee si ak sëñ Touba ba tey yaakaar naa njaxat mi bu fa tëkkul ay rajo it xamee naa ña fay takki rajo at mu jot séeréer si di ko màggal muy la 13 juin bis boobu la buur siin ñëwoon fii ci Daarul Manaan fekk fi sëñ Touba ca séeréer soosé nga xam ni loola mooy sababu li tax sëñ Touba demaat gànnaar 13 it mooy cëy mooy ahat boo bindoon ahat alif benn la xaawit la del 4 muy 13
waxtaanu sëñ Tuubaa it fi muy terminer 13 la muy cey jiim 3 la yaa 10 muy 13 noonu na demee tey la talaata di la 13 kon bu dee da ngeen doon diir jam ngeen màggal gi daam njëkk a santaane bisub talaata la tombeel sëriñ bi ci boppam xëyee fi bisub gaaw ndeysaan Mbakke Jolof lañ defal ni fa la jëm da nga fekkoon na taalibe ya gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yee la dem sëñ Tuubaa fa masa fanaan ñu tudde ko dëkkam rek moo ko moom dem sañ ci Mbakke Baari Jolof nekk fa korite dikki tabaski tam xarit ba ci diggiw gàmmo di weeru safar fukki fan ya ak juróom-ñett lan moo tax ñuy wax 18 ba noppi wax safar saamina azar la wax kon kay mënoon nañuy wax ñi ñuy waxee safar ci arab mënoon nañ koy waxee fan yi ci arab waaye 18 safar lan moo ko waral le 10 la Sëñ Tuubaa départ Mbàkke Bari 10 lan août mooy ñaata mois 8e mois nga jël 8 ak 10 muy lan 18 léegi weeru tubaab woowee moo lànk bëggul safar yóbbul ko mu jël fanam yooyee barkeeloo ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi ñuy wax 18 safar weeru tubaab wa ak wu arab wi séddoo ko safar jël wàllam tubaab jël août jël wàllam muy 18 safar 18 safar jooju it yi ñuy rëx ci màggal gi xar nag bëy gëléem ganaar boo leen arrêté seeni tànk 18 la ñeenti tànki xar ak ñeenti tànki bëy 8 la ñeenti tànki gëléem ak yu nag 16 ñaari tànki ginaar ñëw 18 Sëñ Tuubaa daraam asaarut yàlla dogal ndeysaan bis bi nga xam ne yàlla dogal na mu jóge fa Mbàkke Bari xarajtu yow ma sabti nee na génn naa bisub gaaw saamina asar nee na ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar li xidmatil muxtaari ngir lan liggéeyali ki nga xam ne mooy ki ñu tànn fii sahri safar ci weeru safar na fekk na yónni na gaynde góor ñi nga xam ne bu yaaf soon dara du baax nag maam Cerno bu yaaf soon dara du baax borom daru bu yaaf soon dara du baax ba yoon wi di baax ñëpp gadon Sëñ Tuubaa ak Cerno rek woon kenn fekk ko ci woon maam Cerno ci boppam Sëñ Tuubaa yónni ko mu dem Ndar ba mu fa jógee ñu gërbal ko sëkkatal ko ni ko dañoo ndax man ngaa fexe mu ñëw mu ni waaw ba mu yeggee njiitu rambaaje ni leen kii du ku ñuy yeexe mbiram de gaaw leen ci mbiram bu ngeen yeexee mbiram dana wuuteeg ma baja xoog ahmadou say xoog ñeneen ñooñu de ci lañu waajalee 150 soldats 50 SPS muy ñaari téeméeri takk der ak seeni wàccaay ñu àndandoo dikk Louga fekk fa la keleer ñu ànd jëm Mbàkke Bari ngir songi Sëñ Tuubaa bi ñu eggee jeewal nag di def seeni maaj ak def yëf Sëñ Tuubaa yëg ni ma nga fa ci la yónni waat maam Cerno ni ko demal ni leen bu ñu sonal seenub jur yàq seeni fere sonal seen bopp te awma lu may tiit ci ñoom mbaa lu may ragal ndigalul aji bind ji lay xaar fu ma ko jote woyu ji leen nga xam ni Sëñ Tuubaa moom dégluwu leen ndigalul yàlla lay déglu ba maam Cerno demee njiitu rambaaje jël leetar bi dem di liir la muy wax dara du ci dëgg maam Cerno ca jom jaag fulla jaag fit waa ngor ga ba Cheikh Issa jenn wax ne mu amoon Mbakke may àndal dërëb bi gaynde Cerno Ibra Fati lay doon maam Cerno fungar ci leetar bi waaxu génn ba ci quartier gis ku ñu wax Bariaan Jaw ni ko ñëwal interpréter tuma ndax ki doon interpréter li muy wax bokku ak li sëñ bi wax bi mu demee mu liir ba noppi mu ni ko bu ñu xamoon lii du yegg si fii waaye ñu ngi campé fii ndax mën ngaa fexe sëriñ bi ñëw mu ni waaw ñu ni ko kon suba ci waxtu wii bu ñëwut danañ ko jël si njiitu rambaaje waxaat benn pël ni ko àndal ak moom bu ko jaarale yoonu Mbàkke Bari fexeel ba jaarale ko yoonu ferlu ndax bu réer ngir waxtu wi weesu ñu dem maam Cerno ñu toogloo ko ba kër gi sedd mu départ kiñ ko booleel dem ba génn maam Cerno timis jot mu ni ko nañ julli bi ñuy julli mu rocc ko maam Cerno boole timisam ak geem def ay lawraadam war ci aw fasam joyante bi mu nee cëpp fajar Sëñ Tuubaa léegi mun Cerno ñëwagul ñu ni yëgsee gud bi mu yëgsee rek bëgg a leer sëñ bi ni ko Cerno dara matumaa wax det ndeer ba nga taxawoon xorondoom wi doon dox ci sa kaw yeel bi nga koy faxa maa ngi jàkkaarloo ak yow lan mooy loolu yaaral xafaaya bi aynin qalbi saahiratan kama yusaahidu ma taxtal xakinaati yàlla dogal ndeysaan Seexul Xaddiim ni ko Cerno
toog leen ma dem liggéey ñëw ngeen añ. kenn ku ci ne ci noonu n'importe qui ñun ñu toog fii fi sa teraanga toll sab coor na yëggu fa tabarkeb sëñ Tuubaa la ko may. kenn ku ci ne ci noonu li nga man bi sa baay di toll ni yow mënu ko tabarkeb sëñ Tuubaa la ko may. mooy toog leen ma dem liggéey ñëw ngeen añ. waxuma la añ de waaye ñi ngi añ bay añal barkeb sëñ Tuubaa. xoolal gone yi jànkati xaside yi koo ci gis civilisé ci moom la fekk baax bu sañsee ba génn nga defee ni mi ngi ak ay compte banque balaa yeewu 1 heure jot wala 2 heures ñu ni daa yóbbu boppam fu mu yëggul fekk wahab li kulli may yaqra'uha saadatu darini borom ne na ngay defal képp ku koy jàng rek mu am texe ñaari kër yi àdduna ak alaaxira diggante yooyu nag ci la Cheikh Mat Bamba jaayante dal di génne lu façon ñu awnullaahi mooy ndimbalul yàlla bi muy dem war ko ni jël loxoom ndeysaan bu tedd ba teg ci boppam Cheikh Moustapha ak Cheikh Madunil Fadal ni dénk naa leen yàlla ak yonentu bi ak seen baay Ceerno yàlla yonentu bi seen baay Ceerno dal ni ko Ceerno maa ngi dem dellu si ñëw ngeen añ bu ñu buun bu ñu wax ca kaw bu ñu saalañ bu ñu jël bind wax leen wax yi mboolem li mu bëgg ni ko boo fi toogee ba noppi fa mën a toog nag mën ngaa wut fu yaatu fa mën a nekk ak ñoom dal di départ di mottale moom waxtaan ba yàgg xelam dem ca der ba mu yónni ko borom daaru maam Ceerno dañuy waqit samp xelam keroog sëñ Fall dañuy yee bàyyi Ceerno ngay daw nga xam ne booba ki mag ci njabootam juróom-ñaari at la am ki ci topp am juróom-ñaari at yu manqué juróom benn weer mu fas yéenee tampaloog noonu l'islam yi ñu ni dañ koy faat te dara warlu ko dul xett li ñu ñun ndax nee na boppam ak ki bokkam seen àjjana ñoroon na ñoŋoon na bu yàgg suñ borom jalal ko bàkkaaru bindeef yi ni ko dara muntatee ñu dem sawara lu dul génn rek xeexi bàyyi nday ak bàyyi ak lépp moo tax mu ni mahabbatiyal muxtaari sayidina hubbil maqaani wa ahlin wala wala daa bëgg gi ma bëgg rasulullaay tax na bëgguma koomi adduna bëgguma doom bëgguma dara moom képp dammi sama deret wa ahli sama ñooñ wawlaat yi samay doom fidda ulahoo jote naa ko rasulullaay sallallahu alayhi wasallam lu ko nar a gaar rek na ma faagaagal ba lu taq ci man taxawatut bu pexe amut mu dogalaal rasulullaay sama cofeel ci Mustafa egg na ci bu ma ni woon bërit di dox muy dem ba yàlla dogal xottu biteel wala ak dégg nar koo jam du ma nekk sax di falang damay daw rek lay taay sama lexum ni joor man ahmadu rasulullaay joggi ci bu càmmooñ bi ma lorota moom mu mucc sama bëgg Mustafa egg na foofu kon buñ amee jom dañoo war a ber sëñ Tuubaa kennal ko yambar yi nga dégg ñuy telli nga xam ne bu màggal gi teroo ñu mel ni ñu jëfur naan màggal yàlla lañ ko war a def sëñ Tuubaa sant loolu boppam yàlla la sant loo ki ñaan nag day mëdd xam-xam dañuy kàcc rek xamuñu dara barke Cheikh Ahmadul Khadim ku xam dara mbaa nga am dara ci yàlla nangul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nee na ku am dara ci yàlla xam nga ni man Ahmadu kéemaan laa ñeel bi def yi koo dégg damay wax ni ku mën a doon lu mu bari bari mbooloo lu mu bari bari riir lu mu bari bari coow te nangulul sëñ Tuubaa day kàcc ña ko koy jiñ dañuy kàcc ak luñ ko mën a jiñ laa wax ku am ci yàlla dara nangul sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ku am ci yàlla dara yëg ni kéemaan la ñeel bindeef yi loolu la yàlla dogal yàllaa ko ber ku mu naqari sa xol moom bay boo nga waaj jël avion ak yeneen saxam jëru ko ci dee ngay def kay dañ daan wax sëñ Modou Kara daan wax jërëjëf sëñ Tuubaa ku muy déranger jëlal terrain bi jëm Mali boo demee Mali fa la buujoo booy tollu Kidira rek bu soobee yàlla da ngay dëpp frontière yëpp ngi sant sëñ Tuubaa bu safar wi teroo foo dem day mel ni yaa nga Tuubaa lan moo ko waral ber gim ber yàlla ber ko rasulullahi moo waral loola départ nag egg jeewal tisbaar takkusaan mu julli ndeysaan bi mu jullee takkusaan ñu di ko soññ ba koo yóbbu mu ni jot naa ndigal ci fanaan xam nga ñaari asiru yi dañoo bokk te bokkuñuy maanaam asiru mahal abrari hina asiru wasanal idaani hunaka asir sel Xadim nee na ñoom dañoo defe ne maay prisonnier bi te ñoom ñooy prisonnier yi nee na dañoo am moyen man maa génn réew mi ci saayir te mbirum baatin mi nee na am lu ma yàlla may ca réew yu sori ya ma war koo jëli te ñoom la yàlla dénk moyeb saayir bi jaarale ko ci ñoom mel ni ñoom ñoo ma jàpp fekk maa leen jàpp maa leen yóbbu ku sóor yi xalal wala wax ni tafaraxat nee na lan ay waay nee na da génne nañ ma samay kër taqale ma ak samay àndandoo samay njeen di wéet ngir lan tagg ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek waaye nee na kat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak sahabatu rasul ya ma doon sàkkoo bokk ci ñoom far nañ doon samay sécurité nee na rafiqi kitaabullahi
nee na téere yàlla bi la àndaloon ñu ne ak kan mu ni wal Mustafa nabi ak yonent bi ñu ne ak ñan wa ashaabuhu ak saaba yi nee na saaba yi ci boppam ñoo mujj doon sama sécurité yonent bi di général bi nga xam ne moo leen di conditionné fanaan ba fajar mu di leen fëgg jaar kokki dénkaane soxna Fatima du maam wax ni li mu àndal bu dee góor Mohamadul Basir bu dee jigéen Khadija lay xamal ni sëñ Touba li njëkk ak li mujj lépp la ko yàlla xamal ñaar ñoom tudd képp la mag soxna Fatima du maam sëñ Basiru ak soxna Khadija Sibra Fall moom dem tasineer fa ñuy wax boppu jaara soxna Awa Diop Jaxate am gan mu ñëw ci maam Thierno ni ko lu mu wax mu ni ko nee nag sëñ Moussa fi nekk ak sëñ Fallu ak sëñ Baara mu ni waaw mu ni waaye soxna sii nee woon na li mu àndal bu dee góor nañ ko toy Modou Basir mu ni waaye góor la njëkk a wax ñu ni waaw mu ne kon góor lay doon daal dem tudde ko sëñ Basiru nga xam ni sëñ Basirum sëñ Touba Cheikh Ibra soxna sa am gan rek mu ni Basirum sëñ Touba ngoog ñu ne ab dof dëgg ngi ñii fi nekk fekk na dof Cheikh Ibra ne doom dof def sëñ Saliou da daan wax kee ca Makkatal Mukarram jiñ nañ ko ku baax kii jiñ nañ ko fii fi Touba saa bàyyi Cheikh Ibra ñu jiñ ko fa Mbàkke sallahu de kon man bëgg naa caa barkeelu ci baatu dof bi sëñ Saliou loolu la doon wax sallahu de bëgg naa cee barkeelu mu jaar kokki 11 août yandu fa ba julli gee muy taw mësëy mu déparé fa 11 dugg Louga 12 di altine fajar gi njëkk fajar julli fa tisbaar takkusaan ñu dugal ko saxaar sëñ Modou Lamine Gaye ak sëñ Baara Fatim Mbooj ñoo yaram bagage ñun leen peinture saxaar képp bu leen ko laal waxumaa di ko jege sëñ Tuubaa nee na biñ ma dugalee ci biir ba saxaar gi ndeysaan Louga ba Ndar sëñ Tuubaa ngay way ahlu badrin nag asma ahlu badrin jeewal la njëkk a gisee ahlu badrin ca la tàmbalee asma ahlu badrin keroog ba mu xëyee ba ci sandamal waa kokki sandarma say rambay tubaab bi yooyu fonki la wax sëñ Mbaye Guèye ak sëñ Mamoun Fall laya jala wax Saalulan Fall isa laqaytum allazina kafaroo wii leen bu leen deltu gannaaw fal tasbiru yàlla dogal nee na bi ma duggee ci saxaar gi bàyyi wuñ ma dañ maa wër ndomba nee na bang yaa ngi ni yang nanguwuñ ma toog damaa taxaw diggante Louga ba Ndar nee na ñu koy fitnaal yor nu mel ni ay puso di ko jamat sëñ Tuubaa nee na Louga ba Ndar ñu may fitnaal waaye nee na alquran ak rasulullah ñoo fàttaloo loola bi mu yeggee Ndar ñu dalal kër Amat Quraysh seen ndeysaan sëñ Tuubaa nee na muy taalif asma ahlu badrin ba yàlla dogal mu ne càpp xasil ak asiru nee na keroog ba muy taalif ba nan xarooru ndawal borom Ndar woo ko mbar ma muuru ngir ma du njaay ma béy la wala cim taax wan ko asiru ni ko yaa may seere damay liggéey lee ma dellu si jéeri mu ne ko man màggat naa lee ma faatu décret bi nee nañ dañ lay rey wala ñu tëj la diirub dund wala ñu génn la réew mi nga naan nangam sëñ Tuubaa ni ko téyel ma lii yow seere nga doo faatu te ñëwuma moom miñ ni dañ koy sànki jël na engagement garanté jëmmu ni ko doo faatu te demuma ba ñëw 5 septembre 1895 ci la Sénégal amee indépendance nee nañ 20 août 1960 lañ amee indépendance waaye loolu ab décret la ak i dossiers yu jóge France waaye liberté totale Cheikh Ahmadou Bamba ñu ko may 5 septembre 1895 ama jëy sasin Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu may daggal ñu sunu bu mu njaab bu du woon ak sëñ Tuubaa ñu ñee Firawna sonn adduna day dem sawara te kenn du ko faj kon ku am jom sant sëñ Tuubaa ber ko kennal ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na keroog mbooloo ma fa teew numéro 1 daa dëggal boppam ni yàlla rek a fi ne ñu yóbbu ca kaafu gaynde numéro 2 numéro 3 numéro 4 def li gone yi tuddee lox rëcc le dellu gannaaw sa waay gis boppam jóg fëgg dënn bi ne am naa mudabbir umur maa yore atte yi dogal sëñ Tuubaa mel ni kuñ xëppi yemb biñ ne numéro 4 sëñ Tuubaa da koo joxar bi ni ko teg ma ci ñaadam yi wuti ko naa ko kësëbta mudabbir umur xayu lay mut jël loxo bi dugal ko ci diggante casquette tubaab bi ak jëb yi di ko sañaxal naa ko kàcc nga ki yore dogal bi kenn képp la mooy subhaanahu wa taala te day dund ba faaw te du faatu te yow sa borom xamal na ma ngi lee nga faatu ñu signaloo ko mu ne qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad ñu ni waxuñu lii mu ne lii laa wax ndax lii rek kay dëgg ñu yóbbu ca kaafu gaynde ga mool li jóg wut si Serigne Touba jege nu ci peggam mu ni waman takkun bi rasulillahi nusratuhu in talqul ustu fi ajami hattani ni gaynde ga nooy na fi sama wet népp ba mel ni xar mu gis borom boo ragalee yàlla lu dul yàlla dalay ragal bu ma daje woon ak gaynde ci digg man ni ngi dana mel ni xar mu gis boromam tamit ko ci sama wet ay waay góor dëgg mooy Serigne Touba ñu ni gaynde du lekk mbuum yàpp lay dunde Serigne Touba moom gaynde mburoog tàndarma la ko doon xonte koo gis mu ànd ak gaynde montage la Seexul Xaddim rek yàlla dogal keroog bis bii sëriñ bi nekk fa
ba 19 weer wi sëñ bi màggal gu ren gi leneen la barke Seexul Xadim guddik aljuma lay doon màggal gu ren gi leneen la mois de septembre bii 19 ci la ñetti guddi yi Dakar yi di tàmbali 20 21 ñetti fan yooyu la sëñ Tuubaa am Dakar nekk fa ba 19 septembre di bisub alxames itam saxaaru xam bu lañ dugal sëñ Tuubaa mu egg Dakar takkusaani suuf jant bi di xonq te daa woor sëñ Tuubaa nee na may waajal ndeysaan sama fu ma doge sama koor gi di xool barab bu làpp ba ma toog fa waajal dogu ñu ne ma kaay wuyu nee na dugal ko Kanjël Jóob ci néeg boobu nga xam ne ay rabba ki gobar la nee na taq xeeñ xesaw tilim nga xam ne saa yu ma fàttali koo guddi googu rek sama xel na ci jël ngànnaay xeex sel xaddi isa zakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabuta taarat ilal jihati bil armay nafsi walakin saban li may nee na saa yu yàlla dogalee rek bis boobu ma fàttali ko rek sama xel dem ci jël ngànnaay xeex ngir njiit la bon la ak soxoraayu ak fa mu dugaloon Sëñ Tuubaa nee na ay rabbake gobar la néeg ba doon nee na maa ne woon rasulullaay nag fii ci Daaru Xudoos du ma raf képp du ma ko def waxumaa di daw raf jëlal sa bët teg ci sama jëm man Ahmadu ba keroog ngay gis ma raf képp waxumaa di daw raf nee na Kanjël Jóob nag néeg ba biñ ko dugalee nee na bi ma tegee sama tànk rabb gi daa bënn ba sar ci kaw waaye nee na nag damaa yàkkamti sax beneen bi dugg nee na damaa gaaw jog gi ñu tëj nee na keroog mënut a sujjoon ngir tatar fii lay li jumaa lañu ko tabbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naa ko lambal nee mu lamb daj ay rabbake gobar ñu tëj ko ba mu des fagar bu julli na fa ñaari rakka tari saar Baqara ak Imran ne keroog mënut a sujjoon ngir tatar te nawaafil la de Baqara 285 laaya la Ali Imran di 200 laaya muy 485 aaya ñeenti téeméeri aaya ak juróom ñett fukk ak juróom sëñ Tuubaa taxaw ci rabbaki gobar di ko tari ne keroog mënut a sujjoon ngir tartar bu kenn jàpp ni sëñ Tuubaa da du yëg lu métti ni ko njaxat mii di yëgee la ko sëñ Tuubaa di yëgee parce que sëñ Tuubaa boo ko defee ab rëboo yëf yi dootu doonati kéemaan jëmm la woon ju yëg lu métti ni ko ñëpp di yëgee waaye jaayanteeg yàlla nag ci ni du daw du raf musta deltu gannaaw geestu sax sëñ Tuubaa daa jaayante woon daawu ko def sëñ Moussa nee na ittaqa taxtil mu taxaw suy waaxu taxti koo taxaw lu wéy la baaxoo yonent bi la doon noon ci loolu sëñ Tuubaa bu masaan bëgg a geestu danaan wëlbit ba jàkkaarloog ni mu jóge woon yàlla dogal bis bi mu fanaan fa ñaari guddi lekkul naanul ci lu leeru la yàlla ko mbiram néew te sowee ñu rek a taxoon sowee ñu ñun ñii sowee ñu rek a taxoon bu du woon sëñ Tuubaa dara duñu jar technologie bi fi mu toll moyenu caaxaan bi jekku gi jamono loo bëgg a def ko bu du woon sëñ Tuubaa mi ñu namputal ci bëgg ko ba yemale wuñ ko dara kon naga ni adduna tukki na waaye guddi googu nee na alxames ji ak ajjuma ji lekkul naanul kooram nga la continuer ba fajaruk samedi gi ñu génne ko rek jawaleeg moom ci bato ba 21 bi waaye nee na bi ma nee tegg sama tànk nag ci bato bi nee na ci la ma sëñ borom xamale ne nag garaatu Xaadimu Rasuul nommé naa la ko allamani rahmaanu fii safina bi anna ni qadimu sil madina nga xam ni xasaa itam googa damay wax ni boo umpulee yoonu sëñ Tuubaa yu jëlal ayesa rek dëkk par dëkk inda jeewali iblisi isna day toobiya wali nafari xayr laahu qablu fi ndari bi ahli badri usodi kadri nafari xayr laahu fi ndakaaru kul asani jaron makaro allamani rahmaanu fi safina benn ni qadim sil madina bara ani laahu da konakiri min kulli jali ala malakiri asbahani laahu fi garabasa xalu mbar sawani xalbasa daani rahim inda dawmi noonu la koy rëpputale ba mat fu mu jaar rek nee na bi mu ne tegg tànkam ci bato bi rek la ko suñ borom xamal ni nommé naa la nga doon xaadimu rasulullahi waaye nee na damaa toog rek nee na tàmbali wa innaka la ala xulaqin azim jël waaw ga ni ko cas ni ko wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi nee na yonent bi ni cëpp sama kanam ma joxami ko ni ko ma al mustafa wallahu li muxlidi safwi wasixtu ma al muxtaari billahi wahdahu alayhi salaam aman bii xan maa la way wala tuqadiman fi ibtidaay muhammadan nee na di rëppatal ba yàgg sama xel ne yar ci sahabatu rasul nee na ma ne ayaa qaadimal muxtaaru la tansa sahbahu fa man yansahum fal mat umatul muqattaw sëñ Moussa feelu ko ca wet ga ni ko yaa qaadimal mustafa bul fàtte gaay badal ku fàtte saawam say woye pirdi yàllaw nee na ma ne gees Aboubacar ni ko Aboubacar ni siddiqu soo sidqu wal wafa rafiqu nabiyul mustafa qaara anbahu nee na Seydina Omar mi jaleñ ma ni ko Abu Hafsin il Faruuxu sarwaahu naadirun
bii tazdiinul Mustafa association nee na Seydina Ousmane ni ko tudduma gaaw mu ne ko yow mi yonent bi jox ñaari doomam ngir gërëm la ngay sii nóora di borom ñaari leer yi afi sax bi man daxam na afaana salhaya lahu nuuru summa nuuru ne ngoon boobu yow nee na Seydina Ali yu jàpp sama mbiccul kaala ni gaawal tudduma yëg naa dolli ko daraja ñett ñi am ma ne ko yow bàyyi ñaari sët yii Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtira ni'mal mujarrahu nee na ñu ni kër ni képp ku ne naan tudduma ma xam ne day yàgg nee na ma généralisé leen ni asahaba rasulullahi inni qadimahu muhibban lakum fillahi wala yaklaw naa ne xubbullahi ni'mal wa hayninu xani may na maxtir wala xaqamalo nee na ëllëg ku mën a yor drapeau rasulullahi ak koo mën a doon benn bayit ci muqaddimaat nga sànni ko daw bis penc Kahab Hazan Busayru xadbarahu wa kulum sihru noorun wa asraru gétti na leen te pourtant da doon ñaan am seen maqaama wa jamal maqaami maqaamal murtada anasi fii xidmat wa ka hazanin asil harani da doon ñaan am seen daraja ak seen garata dem ba yàgg mu ne gétti naa leen daa ni ila matihi la si hubbu saatihi wa fii matihi jaawastu kahban wa hasana nee na gétti naa leen jéggi leen bu yàgg mormanteetuma ak ñoom te da doon sàkku am seen garaat dem ba jéggi leen nag moom si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñoom ñëpp wa kulum sirru noorun wa asraaru moroman teewut ak ñoom wallahi kuy tudd nit di tudd sëñ Tuubaa da nga ko layoo barke Xaadimu Rasuul kenn du moom sëñ Tuubaa yàlla xam na ko bi ma njaxat di woo ci kaw machine balaa jóge rek sa po bolog bi yàlla xam na ko te ñii sunuy jarbaat ak sunuy doom lañ dafa tolloog waxtaan ak mbaaxuk sëriñ bi mel ni batoom boobu moom ca duggee jaar ci barab yu bari fu mu jaaroon tey coono jeex na fa Gabon teg nañ ko fa lu ne tabbal nañ ko ci bënnuk sawara boo xam ne Seexul Xaddim nee na bu ma sëppee xalima bind gaaw a fendi mbind mi moo ma xamal ni kàmb gi tàng na sawara woowee sedd ba mu ko jural taxoon na suñu waayi bopp jee ci ëppali woon Seexuna Seex Saaliw Mbàkke sedd boobu da ko daan dikkal bu métti sax bokk na ci ak jagleem bënnuk sawara googee bokk na ci ak jagleem kaasu posen boo xam ne ci xottu gerte lañ koy natt xottu gerte képp boo ko nattee wàqi garab lu mu rëy rëy boo ko ca suulee ab diir day dee ba funux kaas wit lañ ci natt not sotti ko ci kaasi café yi feccilee ko café dem jox sëñ Tuuba am madam moo keree woon loola am madam sëñ Moussa nee na nandal nañ ko ak kaasi posen am madam moo keree loola joxe ay minutes yu néew ni buñ ci yeggee chronomètre ni day faatu biñ ko jubee sëriñ bi neen def naa nukkurnaas mooy xel yaar ñu gërëm bu na ni sa sang ba la ko jox Rasulullah nee na ma njëkkante kaas bi nee na yeneen tubi suñ borom sëkkatal Seydina Jibril ni ko neel Ahmadu lu mu doon sàkku àdduna ak alaaxira ku ko yaakaar defal naa ko ci kaas boobu moo tax jotaayu murid du manqué café ñu daan wax day joxe di ba yàgg ab suyekatub film bu ñu wax Steven Seagal amoon problème mu ñaq munta fexe ba ñaq médecin Amérique gën a mën a faj munu faa ñaqe ñëw Seexuna Seex Saaliw xelli kaasu café jox ko laataa mooy jeex mu ñaq tooy xépp muy laaj ba xam lu waral ñaq yi sëñ sal sa leewu de li ko sabab moom soxla woon nga koy xam amaa ñaq nga bëggoon def nga ko rek kon jagle googa nag madame bi mu xoolee heure ba jot mu dem fekk sëriñ bi mel ni daa jaaju gën a yokk mbindam Seexul Xaddim madame ba ci boppam dafa jël fital seex téq ñu ni yéene néeg la borom a ca fanaan sëñ Tuubaa ni déedéet néeg ku dul borom dana ca fanaan yéene tubum ñam la bu borom seex ba noppi moom rek koy wanaasu moo tax ku yéene lu rafet ñu loolu doyut ñu jëlaat ko moom Serigne Touba benn tubaab ni li fekk teewu leen koo mën a bind day mënu leen ci moom dara ab labbe xam nga labbe yi booba ñoo doon jibar yii doon gisaane ñu jël patafoor yi Serigne bi nii teeg mboolem li daan leeral dem sànni ji dal di wax bitig yi ci Gabon ni ku ko jaay rek ci kaso bi ngay dee Serigne Touba bi jant bi bëgg a soom bitig bu mu dem sàkk koo wut lu koy leeral ñu ne am na fi waaye dañ ñu koo interdit Serigne Touba nee na ma ne cas xas yi dëgg alhamdulillahi moo lay xifsi wa safari man kaana fii hadra aw kaana fii safar di rëppatal ba yàgg mu ne min noorihi kullu noori saation bis sana nooru nujuumi wa nooru samsi wal qamari nee na lu mel ni projecteur jóge ci jaww ji nee na di parent ba timma
di ma niital ba ma julli fajar ba noppi ba mu leer naññi mu mel ni lu tas dugg ci sama jëmm ni ma assalaamu alayka ya abi yal na jàmm nekk ci yow sama baay. nee na ba muy ñetti yoon ma ni ko aleykum salaam man anta yow la kan mu ni inni Mouhamadou Lamine Bara Mbacké man la sa doom Serigne Bara maa ñëwoon di la leeral ci lëndëm giñ la bëgg a yóbbee te booba sëñ Bara ngi daanu alim sëñ Dame Abdourahmane di jàng sëñ Touba nekk nga moo kon sëñ Touba mooy kan loolu la sëñ Moussa Noor doomam yi ëpp nañu ay sëriñ seexam yi raw nañu sëriñ ay taalibeem doy nañu sëriñ kuy roy na roy ci lii ma la waxaat ni boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñooy bay di la jox sëñ bi doo nga mat a lëggéeyal lu dul lëggéeyal sëñ Touba jarul fatigué day tardeele maa ko wax lu dul lëggéeyal sëñ Touba laa wax jarul fatigué day tardeele loolu doyit ñu yeew ko ci garab bisub talaata comme tey fukki soldaar ak ñaar njoñ ko ci garab yeew ko ba mu dëgër sëñ Touba nee na fukki soldaar ak ñaar ak seen général ba muy fukk ak ñett nee na ñu tàmbalee juróom ba dara muy 5 ba 0 ñu téq nee na ku ne dal ci sa dënn nga jaaxaan ma ni sama borom sant naa la te loolu nga ma leen sama dee nee na fala ma yonent bi nag ak aminul wa yi fekk di jibril nee na daggal ma jéng yi nee na yonent bi ni ma ahmadou jotal nga lislaam ab deram de waaye tey rek ma jotal la sab deram ni ko sa borom nee na may na lu tolloog duusi géej gi mu ni bëgg naa la ëpp lool de sa borom nee na may na lu toll ni nooy binde bi bëgg naa la ëpp lool de nee na may na lu toll ni biddiw yi mu ni bëgg naa la ëpp lool de may na lu toll ni xobi garab yi mu bëgg naa la ëpp lool de mu daal di koy jox caabi magasin mu daal di koy dugal ci magasin mu ngëneel ba ni ko fii lu fi waaye laaj ñu jox la ko sëñ Tuubaa nee na lu ma ne cas ñu ni ma Ibrahima ba muy toll martaba sàngam wala Moussa wala diw sàngam wala diw sàngam wala diw sàngam te kenn ku ci ne ba nga demee ba toll ci tartar utiliser woo nga sa doole te sëñ Tuubaa nee na Moussa sax yet wam dooroon ba ruqal soom mu xar mu jaar ca jàll Firawna ñëw ak ñoñam lap man Seex Ahmadu Bamba maa ko aloon yet wa moom Moussa Cheikh Khadim nee na keroog bi mu waxee loolu magasin bi lu ma jël ñu ni diw sàngam nee na ba yàgg ma génn malaaka mi tëj nee na ma ni ko indi caabi ji nee na mu ni tekk ba yàgg malaaka mi ni gàyyi daanu lan mooy daanu malaaka iza katabtu taz arsil baaqi wa sabahat malaikati baaxi lu mu doon def da cay gën a am courage gën a gaaw loolu mooy jëllub malaayika Sëñ Tuubaa nee na ñu ni ko lu daane malaaka mi mu ni kaddu suñ borom gi koy wax joxal Ahmadou Bamba caabi ji moo ko daane magasin ngëneel caabi jaa ngi ci tengul Sëñ Tuubaa ku jaarewut ci moom doo jariñu sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na fii kër sëñ Saliou gi ne la ko doon firi la jasbul xulub nee na ba toll bi kat sa altu maliki kaw niya noor a saliki wa seen jasa bi naas ki bi man jàllam xam ni ko Modou Lamine Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko bayit bii ci laa toll jàkkaarloog rasulullah ñaan sama borom mu def ma may lamp mi nga xam ne ku jëm ci yàlla man Ahmadul Xadim maa lay gindi bal na mu saytaane du la gàllankoor neen damaa daane rek mu ni ma Ahmadou li des ci adduna amul kuy ñëwati ci man yàlla te du yaay raas bi muy jaar def naa la ngay esel bi nga xam ne ku jëm seeti ci yàlla rek ci yow lay jaar ku jaarul ci yow du egsi ci man moo tax ku ñuy jiñ ñetug yàlla laa wax te nanguloo sëñ Tuubaa doo dara doo kenn ku am ci yàlla dara nangul sëñ Tuubaa foofu fii kër sëñ Saliou gi ne fa la doon bindee xasida gii ñuy wax Fawzayni ba tey kees ga ci boppam Fawzayni lañ ko tudde moom la sëñ Saliou ndigal ci di yeesal foofee la gaynde dàq mbam àll ba mu ni soos ci kanamu sëñ bi geestuwut siggiwul xoolul lu mu doon bokk yi waxuma la gaynde waaye ak kaña képp bu rëccoon ci guddi gi xuus ci jataay bi léegi mu yaraax ku déggoon ab toile naaw ci sa ginnaaw képp nga gees ba xam ne yëngulu moom sëñ Tuubaa bi gaynde gi dawee ba gërbal ko ba pënd bi ni kur mbaam àll gi daw ba ci kanamam sëñ Tuubaa siggiwul xoolul geestuwul lam doon bindu siggiwul yàq du ko dara suñ borom di ko wan ne nangu naa sa ñaan gi nga ñaan dëkk bi aaru te pourtant loola Serigne Saliou feelu na ko ci gaynde ga foofee gaynde ga nekkoon kees ga ko féete nii muy keesuk sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne sëñ Modou Abdoulaye moo tabax terrasse boobu nga xam ne ci la sëñ Saliou wàcc boo duggee ci keesuk Fawzayni gi jàll keesuk sëñ Modou Abdoulaye gi da ngay jàkkaarloo keesuk sëñ Modou Badar Diop gi kees googu mbaarum seng nga fa ak benn lal ak jamono yi la ko sëñ Cheikh dindi bi muy yeesalaat ak benn lal ak lu mel ni constellateur ak ab photo yi boo mii nee kër sëñ Saliou mbaar moomu ak lal ba boo demee da nga ko fa gis foofu la sëñ Saliou toog tàkku saani suuf di xel li kafe ngoon sëñ Adama Sarr fekke na ko Serigne Cheikh bee ca cuun ma nga woon ca jataay ba ci sëñ Saliou doon gim doon sëñ Touba am pitax naaw wàcc ci kees googu di for am muus daw dugg ci kees gi di yoot pitax mi bu ko yootee ba jub ko pitax mi gestu jàkkaarloo muus mi waaf di ko teru sëñ Saliou di xel ba yàgg mu ne xinnet si giyam ci sa law de bu ma xoolee ba muus mi jàpp pitax mi day mel ne càmm gi ma sëñ Touba di sàmm loo daa des continué waat ci lam ne muus mi bu pitax mi doxee mu di ko yoot pitax mi gees mu waaf fi mu waafee pitax mi jàkkaarloom di for muus mi waaf di ko téeru foofu la muus ma nelaw ba pitax mi fer ba yàgg mu ni fër naaw muus mi ci kees mu biin lu daw génn kees gi Cheikh Béthio yuuxu
xaacu ni ko Mbakke yow mi tee muus mi yooyu bopp pitax mi loo dig nit ëllëg war na koo gëm. keroog bi ma koy waxaat sëñ Adama Sarr ci buntu barabu sëñ Aïssa Diène Cheikh Abdoulaye Thiour ak sëñ Saliou Thiour ñoo ma wax ni ma nii la ñu ko Serigne Cheikh Béthio nettalee te sëñ Adama Sarr moo ma ko nettali man fekkee na jataay ba. kon sëñ Touba doon gi sëñ Saliou doon sëñ Touba amul sikki sàkk bi mu jekkoo nag daa jéggale afawtu anil a'da'i turan li wajhi man nafaam li xayri samara la sat fam loolu la sëñ Touba waaye yàlla nag moo jël engagement alimtu yaqinan anna mawlaay ko anal maqfa man xalana yerdo ku bañ sëñ Touba rek ba léegi yàlla rëq sa digg sëñ laaj Baara Fall moom ci digg ba la jaar waaye man sëñu ma ko bàyyi njànd nag wax na ko ci Lamp Fall ñëpp dégg ku bañ sëñ Touba ba léegi yàlla rëq sa digg kon yal na yàlla fayal ñu sëriñ bi noo ngi jégglu jataay bi ñi ma ko waxee rek sunuy njaboot lañ fi fekk xëy na daa tegu ci programme waxtaan wi war a jiitu waaye kon dama leen di bàyyi ñu jàng ba noppi lu may wax ma doog ko wax ngir man ñoom laa féeteel ndax sëñ Saliou ma gënal ku yàlla bind te moom ndaw ñi la féeteeloon te man borom jannatu kat lam am ca yàlla am ko ca yonent bi am ca ko ca sëñ Touba doy na ma féeteeg Serigne Saliou man foofu laa ne kon yal na yàlla fayal ñu ko moo ne woon jox leen ma ndaw ñu ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi ndeysaan teg ginam yu rëy ya tax mu ni doonte yelloo ma ko ma barkeeloo ko waxi sëñ Touba ja waaye teg ca ku bañ sa doom gën la nag bu ma ko jox moom Seexuna Seex Saliou Mbacké di koo xam ni nag ku doy waar la kooku man daanaka détail ci moom sax mënuma ko xel koom ay kalabi ay gone ak yëf mas naa am gars yi di kalaame rek ba yàgg mu ni sa lahu de ku jàpp ni la nga jiital ca sa taatu gaal gënuma la koo xam man ngaa jël sa gaal te yooyu ko te xam ne li nga fi wut doo ko am sa lahu de kenn ku ci ne ci yéen la nga jiital ca sa taatu gaal maa la ko gën a xam fii ma toog kooku kenn du moom nag nun ndaw ñii ñépp nag moo ñu dimbali nun bu du woon ak moom dara duñu jar la ko jiitu xumbala amoon fuural tànn béer ndaga jeeg ji bu surtout dëkk ba ma nekkoon di fa jàng alxuraan nawet bu wàccee am na tëggkatu tama bu fa newoon boo xam ni daanaka lu meer yi dajale ci mbootaay ak sabar lañ koy organiser bu dee ngénte mbaa kéet fu timis jote mbaa takkusaan wàcce nañ baas seen musique bi tege foofu jàng jekk ci koñ bi sañ sa génn xale bu góor mbaqal ba mu tiim ëmb ju mbux ba mu takki dallam ba teen xëcc weer ndaawal yu bari di xew wala sëñ Saliou dégg gi mu dégg jamono dikk ba diggante 31 ak 24 mu wàcc fi ab liggéey 28 décembre te kat 31 décembre fu mu mas a jàlle bu waat yeeg ya ca aju weer ca kanam rek nga gis gone yu jigéen yu bari tàmbalee looju diir bu gàtt nga gis ñuy jabu Dakar Seexuna Seex Saliou Mbacké xam ni moom képp moo mën a lijjanti jamono mu defar ndaw ñi defar ba ñu telléeral ñi nga xam ne caaxaan dimbaliwu leen mu dikk ci weer wi nga xam ne moom te weer wuñ war a màggal la ndax ci la Seydina Isa feeñ jamono 24 la feeñ 31 di ak tuddam moo tax chrétiens yi di ko màggal Seydina Isa sëñ Saliou dikk diggante 24 ak 31 28 décembre samedi ja nga xam ne moo bisub feet la ay Oscar ak yu kenn xamul mu dakk fajaruk ajjuma ga guddik samedi ga xibaar ba tas na jamono toj saa yu ñëwee boo demee université Dakar da ngay jàpp ne yaa ngi université Hizbut Tarqiyyah asalem yi 31 décembre xasida yi jolli fu ñu daan baas def wala boîte de nuit di cotiser que wut ab scène en musique di musique tey tant lañ fay def fanaanee sant Cheikh Saliou bisu 24 décembre wala 31 décembre kon kenn noonu ñii rek noo war a sant Serigne Saliou noonu barke Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla fayal ñu ko man nag maa ci raw man moom damay wax ne bu du woon Serigne Saliou maay gën a dëng garabu yow ku ne xam na ni wiñaaru la def ba lomb wiñaaru bu du woon Serigne Saliou maa koy gën a dëng man ku la sarax nag génn ci yow yal na yàlla fayal ñu Serigne Saliou sëñ Fallou ñoo ngi leen di jéggalu amoon nañ yéene yi mu gën a jot gën a leer waaye ñoom dañuy mag ci ay at man ma tuuti ci at ku may laaj seen kem xaw ma rek laa ci war a teg waaye ñu ngi leen di ñaanal bis bi ngeen def ko téeméer at yu tàmbali ren te lépp dëppoo ngërëmul daam mi tax moom nag ñi mew war daa am pay nee na jiiruma jikkoy law bépp jula du ma saf mbaam saf doom ja
boo koy liggéeyal du leen doy na waaye bu lay fay amatuma fu ma ko def tu tax ma bàyyi wax di xawaa ijalazi na daamoo fii xidmati wahab lahum maaraam fajal aajo yi ñi sax ci li ma liggéeyal suñ borom ne ko comme nan mu ne ko ñoom ñi may liggéeyal nuñ ko sentiré rek na nga faja na la seen aajo nuñ ko bëggee rek fajale leen ko noonu kon tel jëru ko li gën a gaaw ci moyen ak lijjanti ko ak mbir mu jag mooy sax ci liggéeyal sëñ Touba lii nag yëg sëñ Touba la ndax màggal ñëw na waaye sëñ Muntaxa dane ku màggal ba noppi saw yaram tasut sa jiba woye fut màggaloo kon màggal du du bis bu ñuy sakkanale ay yaram gan ñi buñ ñëwee nañ dàq futtiku waa kër gi bu ndox manqué nañ yanu biron yi buñ xëyee buñ sottee saakoy pompiteer ak soble yi góor ak jigéen na ku ne wut paaka amul liggéeyu góor ak bu jigéen sëñ Moussa sëñ Mor xam sa diine da ko ne na góor ñi summi seen tuba yi woddu ji noo war a woddu yaa di góor ñooy ndaw si yow ak sa doom rek di góor ñu dooni jaam bu doon ci rab ngay naaru góor ñu dooni mbaam yaa jiitu góor ñi ak jigéen ñi am nga ndam sa kem amul ci ñi ñëw ak ña ñëw ba dem sëñ Gora Mbaye maa ngi lay ziar moom kat maa waxante woon ak moom mu ni maa ngi reer ñëw ma ne ko boo ñëwee ma waxal la ci Cheikh Ibra Fall kon suba na ñëpp fejar ku munta fees sax jéema la kër yi ngir lan màggal miim keef laam la ku màggal bisub tukkeem ba jihaat nga aj nga umra nga am nga yool ba wa hajjatan liman bi doon fin irtada wa hujjatan ala muqaalifi qada boo màggalee am nga yoolub ku gàmmam miim gi mooy mawlud keef gi mooy kazu rajab ci la yonent bi riñaanoon ba sëñ bi min ahla amriya israun ila ibihi bi ruuhi wal jismi laylan lis samawati dañ doon wax ruuga rek la sëñ Tuubaa ni bi ruuhi wal jismi jëmm ja jëpp demoon laylan lis samawati fa baata yasri wa jibrilu salama fawqa al buraaxi ila aqsani ayati moom lay juñ ci mooy sural amini maal ami fawqa amini ñoom ñett ñu wóoluñ jibril yonent bi al buraax moom lay fawqa al buraaxi ila aqsani nihayati wal anbiya wa kullu mursalina maa mboolem yonent yëpp jiitu na leen ca baytul maqdis ñaari rakka daal di ñoq di dem ta'lamu minu aadabal ibadati kooku mooy borom Tuuba moromante wut ak ku yàlla bind nga am roo daam du sa morom loolu dafa war a leer daa jot fii ne ñëpp xam ni sëñ Tuuba moromante wut daa war a yegg ci ku koy dendalee kenn sax ñu duma la barkeb sëñ Tuuba li sëñ Sidi Mbeng ngi wax naan kafe jàng xasida ku jalgati daam ñu duma la loolu ba mu fi tàmbali bëgg a jóg ngeen tàmbali gis yii di xew sikkim bu ni ñaw nu ruwalu kenn xam lu ñu wax nga ne xaraam bidaa ah nun yooyu convaincre ñu la Cheikh Modou Fadal waxoon ak sëñ Bara Diène rek ku ñëwoon di dem ci jaww jeeka ñëw it sëñ Tuubaa wan nañu lu tax sunu ngor mayetul ñu ban ñu bàyyi ko kon nañ ber sëñ Tuubaa kennal ko boo màggalee am nga yoolu gàmmu am yoolu kazu rajab am yoolu laylatul qadar mooy miim keef laam miim gi mooy mawlud keef gi mooy kazu rajab laam gi mooy laylatul qadar yooyu la sëñ Tuubaa dëxëñ ci biir màggal màggal gi mu njëkk a def soxna ummi si soxna sëñ Mor Bousso moom taawub sëñ Bakki Bousso moo ko joxoon bayu kaabar sëñ Mor Bousso mu yónnee ko sëñ Mawlaaya ngir mu jox la ko sëñ Tuubaa sëñ Mbay Saar kéréer gu nekk ci wetam la ko sëñ Mawlaay wecc ko am xaaf bisub talaata comme tey mu woo sëñ Mawlaay ni ko talaata tey jii bu dellu see mooy tombeeg bis bi ma tampaloo woon ak noonu lislaam yi saa yi bis ma saan ñëw nattu bi day gën a tar bu doon benn dana ci dolli juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer waaye keroog bi mu jeexee tey saa yi ñëwee fay gi dañ koy ful àjjana sax amul bis waaye bu ñëwee day ràññi ko waa àjjana yëg ni tey la sama bis bi ñaar ñu dend kee fonk ko kii fonk ko ka ko fonk du dañ di gis lu muy tiimee ka ko fonkul ba keroog saa di taxaw màggal gi dong moo war a tax ñun ñu miraasu ñàkk jom day mooy di wut a gañe ci màggal gi lu dul ngërëmul sëñ Tuuba kenn warut a denc dara di ko xaare ëllëg billahi màggal gi mooy suñu banque mooy suñu conteneur bu weeru màggal teroo monde entier bii yi day wàññi ko moodu yi profité occasion yu màggal si Gabon gi 950 000 mooy billet bi aller képp màggalu Tuuba bu teroo 850 mooy aller retour rang yépp dagg monde entier sareeti gan yi foo tourné gis mbedd moo jaar ñu jiitle
amul tabla morodaas foo taxaw yàpp ngir sëñ Tuubaa daggoon rang gi rang amatul fenn pompe yeeg gare routière rek yépp amatul rang yépp dagg na daam rek. kon ñun nañ belli jigéen ñi ci kër yi nañ ubbeeku ba saa satul wacc yi xar kanam bu leer aw ñam civilisé sañse lu rafet da nga màggal gi man liggéey man taluma solo ah kay da ngay sañse lu rafet di taajal murid yi jongama rafet laa wax noo gën a xenjawoo def ko sol lu rafet xeeñ lu neex lal napp yu set tegal murid yi da nga gis ko xiifut sax nga tegal ko teg ga nga koy tegal ak kanam gu belli ga mooy tax mu lekk ba lekk lu mu bëggut a lekk waaye aj sa kanam fuññi ah tëj sa néeg booy génn sax roof ruuc ci sa caabi dugal ci këf ki damañ ab darab la ko yóbbu ndax day xuloo yow borom kër bi xas la gan ña am kersa bu déwee ne duñ fa dal ndax jeeg jëpp màggalu Tuubaa am na ci ñoo xam ne ku siis mbooloo lay bañ a gis dañoo teel a ñëw di moom daa gàttum xel day laajee yeew kii nga xamul boppam ku siis doo nga koy def waaye dëgg jógal man damaa bëgg a laat sama lal bi ah yooyu du dara ñun duñ lenn li ñu am xéewal la gu ñu sëñ Tuubaa xéewale bit se màggal kenn attanu ko Tabaski day ñëw kalaasu góor a mbaay gi ba la ñoo am xar lu ne la ñuy daj te xar ma gën a rëy 80 000 100 000 te fu ne ngay dugg doog koo am màggal xamoo li nga ciy financé boo ko jéemee wutal bit sa juum te day jàll nga dese xaalis ay waay nañ gore li ñu am ñu delloo ko ci sëñ Touba Cheikh Ibra Fall keroog ba sëñ Touba ne samp leen kër dañu yëf yaa ngi bëgg a neex di kon soxna xañ na fi Cheikh Ibra keroog ba sëñ Touba ne samp leen kër dañuy kon yëf yaa ngi bëgg a neex di ndeke soxna ci la keroog bi sëñ Touba mbaarloo sëñ Mortal daa yanuy loxoom di yuuxu ni ku xamoon ne boo amee doom mu dox sax di gël gël sëñ Bamba du ma denc soxna sax waxuma di am doom te mag ñii fi ne koo fi gis bu amee doom bu dëgëree mu ne ko ñàkk nga jom de say marama fi yor seeni baay Cheikh Ibra moom ni woon bu xamoon ni bu amee doom mu dox liggéeyal diggam ak liggéeyal sëñ Touba du denc soxna waxuma di am doom lu ne defal na ko sëñ Touba lu ne jox na ko jumaay njaarim kenn ëpp ko ci loo ci def te bi mu làqoo 450 francs la fi bay ci àll leer duna juróom-ñeent fukk moom Sidi Ibrahima Fall te kat moom képp moo yor melokaan wi mel ni bu ëllëgee ku mën a doon day dellu ci digg doole man nag nii ngeen ma xamee ci adduna ni lay mel ëllëg ko ak yow mun taqulu jami'a rusuli wal kurama nafsi si wal muntaqa yaqulu kullu ma nafsi wa ahmaduna nas yaqudu umati irham xayra man rahima yooyu yëpp day egg ca tar ba ku ne nafsi ngay wax Cheikh Ibra Fall nee na bu boobaa man Ibrahima Fall na ngeen ma xool ci melokaan wii ma mel ku daw la xas suma ni ma yow ma ni la mën a de nee na su boobaa nag bis pinc ba yàllay atte ñu ni wa fii qaala nabi Ousmane soxna sab ina fa kullu haqqu naaru Seydina Ousmane ci addiye juróom ja nga xam ne yàlla dogal na juróom-ñaar fukki gëlëm yam ko joxoon te yonent bi di ko ñaanal ba suñ borom ni ko juróom-ñaar fukki junni yoroon dem sawara danaa leen ramm ci barke Ousmane Cheikh Ibrahima ne Ousmane gën a néew doole man la ma bayal sëñ Bamba xuru Mbàkke rek ëpp na loolu adoom sama njañ yii njañ bu ne lu mat jëy sunu nga ca ci kawar bu ëllëgee bis ben ci laay taxaw kawar bu ne jëy sun jaflu ca ma dem yëlëb aljana yaale ko dimbalee ko sëñ Bamba kookoy Sidi Ibrahima Fall wasalaamaaleykum wa taala wa barakatuhu sit bi sunu sit la noonu jàngkati xasida yi waxtaankat yi baax yi sëñ Tuubaa gi tuddkat yi yàlla yi jàllale message yi ak image yi jataay yi sëñ Tuubaa yi moo tax site bi jóg Dieng Saala TV ndongal sëñ Balla Fally Dieng mi nga xam ne ku màggal war nga koo sante sëñ Balla Fally moom la sëñ Tuubaa woo ni ko neel fere yi bu bis bi ñëwatee nañ ma ci santale sama borom jàngal Alxuraan xasida bernde Cheikh Amadou Diaw Paxa bi mu fiy nekk sëñ Balla Fally jiitu ko màggal gu jot dana rey juróom-ñeenti gàtt rayaat beneen ni maa ko addi yàlla Balla Fally Dieng mi ma jotaloon ndigal li ko am jom mbaa nga tekki dara bisu màggal gi war nga cee bàyyi xel sëñ Balla Fally Dieng ndax moom la sëñ Touba joxoon ndigal mu jotal ñu ko buñ jotee ci ndigal li ba di ko def sëñ Balla Fally Dieng la ndax moom la sëñ Touba joxoon ndigal sëñ Balla Fally Dieng moom yi nag yàlla dogal sëñ Touba moom rek la génne ci làmmeñam am ku ñëw ni ko dama bëgg ku ma defar mu ne ko defar taxool laaj te Balla Fally Dieng de defar naa ko
li yoonu murid di rëy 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 men moom sëñ Balla Faali la làmmeñu sëñ Touba ci làmmeñu sëñ Touba génn ni Balla Faali defar naa ko muy sëñ Balla Faali Jeng ba mu bindee xasida gam ni jamono ngi ñëw takkoog moom day gën a gaaw takkoog man muy Jaalibatu Maraqib bi sëñ Balla Faali la yónnee ñu jox kooku mooy ki nga xam ne ñun ñëpp war nañ koy delloo njukkal ku amagul kattanul man koo reyaale am xarit wala aw nag fa sa kattan tollu bisu màggal na nga ko jël ni maa ko addiyaale sëñ Balla Faali bi ma jotaloon ndigal li sant ko sëñ Touba santale ko borom sëñ góor ak keroog ngoon ma soppe yi damaa daane ci li mu doon wax dañ lay sant ba bis ba ñu santale la loolu dafa riis dañ lay sant ba bis ba ñu santale la safar yi nañ ci nekk xam nga léeg-léeg nga day am ñuy dem ci sëñ bi naan murid yi dañuy topp safar yi ba bis baa duñ ca de waxuñu dëgg de ku la gën a rëyuk safar moo la gën a neexu màggal sëñ Touba loo ko lebal mu multiplier ko fay la safar yi sëñ Touba lañ ciy sant te moo ñu may li tax ñu mën a sant suñ borom koo xam ne bu dul woon ak moom doo xam yàlla nag man lam yaskuru naas laa yaskuru laa ku santul doo sant yàlla kon Dieng Saala TV di sunu site bii nun awlu xasida nañ ko bàyyi xel kenn ku ci ne ci nun ñëwal na la bis boo xam ne boo woon ab site junni yu bari nga koy jox te ba nga xëyee la nga koy jox yaa ko yëg jox ko te bu dee ku mel ni man du la fa xaar te jëmmi sëñ Touba tax ak liggéeyal ci sëñ Touba jaare ko ci buntam sëñ Balla Faali Jeng murit bu mag boobee nga xam ne moom ak muritam kenn nattaliwu ko sëñ Abdou Jeng doomam joojee rek sëñ Abdou Lantinoor lañ ko tudde woon ngir daawul taye dara lu mas a ñëw jàll oto boo ko mas a jox mu yet sëñ Blan ginaar dàq jàpp yoo sëq yët ko mu ni sëñu maa lekk ginaar dàq jàpp te doomi sëñ Touba ne fi wasalaamaaleykum sëriñ bi santal war banu amee ku mel ne daa Mbàkke mu nuy bégal ci Moustapha ci xasidaam sëriñ bi santal war banu amee ku mel ne daa Mbàkke mu nuy bégal ci Moustapha ci xasidaam sëriñ bi santal war banu amee ku mel ne daa Mbàkke mu nuy bégal ci Moustapha ci xasidaam sëriñ bu mag ba yàlla bir caay tagam ka jaram te yëg ëllëg xam fa mu jëm jërëjëf sëñ As dama daan mu tax الذي في كل لزهر وفي سفر أماني على ماهن مع الحبس وأسفر